li ñor na de li ñor na de mais jéem yàpp na nar a doog de xanaa jot nga demee Samor waaw mais jéem yàpp na nar a laal jéem yàpp ginaar lay togg bu am yàpp nu koy sax nag ak xar laay la xanaa yuuxu nga mee Samor nar a génn tey foofu laa lay mais dama mel dama fay gis ay ataaya ay was fii dawee xoolal waset mee Samor xoolal waset ay ataaya laa fi gis ak ay was maanaam bu ñu añee ba pare lii mooy dessert bi maanaam was buy laa la nuyoo was buy maa waala sël mais Samor sël was buy rek bu añee ba pare lii mooy dessert togg bu sama nekk stand lépp fi am yaa tout yaa tout guy gi waaw nee naa tus bu xaayee day ñor lii xaar lii laa koy jëlee tos dara du xew waa mais Samor sal waaw tey loo nar a bëggee ci wàññi. ah waaye tam mais Samor guy gi def ko yëfi géwal waaw. ndax nag tey tubaari jàll bi ma dikkee waaw. damaa raxas samay ginaar ba mu set ak xorom ak vinaigre ak lingom waaw. daal koy raxas ba mu set dina taxit ba mu set daal di def sama marine bu fatu taraj wala wallu ma ko nag meer bu mën laa daw koo dëbb ci sama maanaam togg bu njëkk nga nar a togg tey. mee ko démb yaa ngi dégg li Abdoulaye Soy gone bu bëggee gudd fan day jaxul cëram ne ko maam mais Samor déggal maam yi yaroon gone yi mooy waree fu gone tay nag tubaari kan la magu démb bii rek laay def ah bon. magu démb bii rek mais plat bi lan. ah plat bi lan la kay. ceebu fay laa bu am lépp waaw parce que tàngaay la man maanaam xam nga temps. fay laa tàngaay la nu nekk waaw. ceebu fay laa guy gi bu am lépp lay def mais dama gis ay dessert. ataaya. ataay ji bu nu yàgg ci ginnaaw bu waasoo yàgg ci ginnaaw bu nu nag boo añee feneen bàyyi naa la man maa ngi fi. mais Samor maa ngi fi. sama xarit nga de maa ngi fi. mais Samor man lu sedd laa bëgg. maa ngi fi. ñun ànd fee rek maa ngi fi. mais Samor naa aña ci man maa ngi fi. bu dee sa jàmm añu ma feneen maa ngi fi. waa ko mais dee Samor lay wax ci concours bi lay wax ci concours bi waaye premier gañ que le meilleur gagne premier gañ que le meilleur gagne wala premier gagne premier gañ mais mu ngi dégg li mu wax nee na que le meilleur gagne premier gañ kon yow da ngaa fair play ci concours bi fekk pare ka fooree aduna mu solo ñun ñu ko bekku nday ñoo bekku baay ndeysaan billaahi nanu foofu ba yaa baax nanu foo waay dañuy foo non tey sama xol bi nag mu ngi bëgg a tooy na sax nag kontaan nañ ci spécial concours togg ba nga xam ne Bijou Ngoné da koy woote chaque année mais ren dafa ala dawme ndaxte ñoom Jamila sama xarit bu yàgg dañ ci daal di bokk ñoom nag instant bi ñu ngi ci instant beignet ñu xool rek lan la ñu andil comme añ ndax instant bi ñu ngi ci instant beignet Jamila noo def ça fait vraiment un plaisir. En tout cas c'est partagé vraiment donc kontaan tey comme ni nga ko waxee rek c'est à la dawme parce que pour une première ñu def li nga xamante ne moo di compétition bu mel nii ñu boole ci les personnes en situation de handicap plus particulièrement les personnes de petite taille tey woote nañ diversité lii la ñuy wax boole xam nga ay wax rek déedéet mais jëf gis macha allah tey comme ni ñu ko waxee concours national ma ne mais ma dolli ci inclusion tey dañoo kontaan ci li nga xamante ne bokk nañ ci quel que soit alpha wane nañu ay femmes lañu ay jigéen lañu jigéen yoo xamante ne ci société bi la ñu bokk jigéen yoo xamante ne bokk nañ ci li nga xamante ne Sénégal tey macha allah gis nañu ñëpp les personnes en situation de handicap ñëw nañu fauteuil roulant ñëw nañu ñëpp kontaan nañu waa fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées di suñu njiit di président Moussa Thiaré kontaan mu ne lii nii c'est initiative bu rafet la donc Bijou ñu koy ñaanal di ko encourager di ko wax ne ca kaw ca kanam ci lu baax ñuy invité yeneen sponsors yi ne ñuy ñëw di sponsoriser lii parce que lii c'est la diversité Sénégal ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ba pare personne handicapée
ci société bi la ñu bokk ay femmes nekk ay jigéenu jàmbaar macha allah waaw. tey Jamila lan ngeen andi comme menu. tey menu dañoo def loo xamante ne lu ñu kenn du xaaree ñëpp dañoo nekk di xalaat ay mbanaak lii ñun ñu ñëw rek def ko beñe nga xamante ne beñe soo demee ngénte il faut mu am beñe mariage il faut mu am beñe ba nga xamante ne safar bi nga xamante ne ñu ngi koy préparé safar bi beñe donc macha allah rek ñu beñe rek. yaakaar nga ne da ngeen jël ndam li. loolu dafa leer loolu mooy lan luy loolu. ambiance bi fii neex na de. luy loolu. alors yéen a déggandoo ñu dem ci Bousso rek Bousso moom xam naa moo géré ambiance bi waa Bousso yaa géré ambiance bi. ma xam nga loolu laa mënee ku nekk ak li nga mënee man bii laa mënee rek ambiance rek. yow tey fan nga bokk yaa jàmm beñe bi wala yaa xooyal yaa def lan. waa tey ñu ñëpp a jàmm rek ndax ñu ñoo ko bokk ndax ñun Petite Taille danoo bokk ndey bokk baay waaw ñun ñëpp ñu àndandoo ñu def suñu association les Petites Tailles ñoo koy def chaque année dañuy def journée mondiale ñun tamit da nga koy def suñu wàll dañuy wax mbaam gàtt noonu la waa si jur gi la bokk te tamit dañoo am mbégte am kontaan si kan si Bijou Ngoné moom mu ñu boole si boppam xeebuñu benn yoon na nee naa la Bijou cofuñu daf ñoo xëcc ña ciix ñu toog si digg bi rek xam suñu bopp fees suñu place rek waaw ñun dañoo bokk société bi waaw. yaakaar ngeen ne tey ndam li yéen a koy. waaw loolu la di ñaan yàlla ndax ku nekk yaa ngi rêvé na yaay jël ndam li waaye ñun tamit dañoo ñaan yàlla rek jël ndam li ñun tamit waa ndax xam nga ndaama yëgu njool danoo def na rek njool yi rek ñoo mën lu ne wante mi ndaama yi tamit ci lan bokk nañ ci. waaw anytime bi lan lañu mën a xaar. état bi mooy ngeen toog rek ngeen xaar ñu suñu prise yore suñuy bañee ngeen xool ñam ñu xool ndax bañe bi neex na wala saf na suukar wala leneen am na ñoo xam ne rek bëgg ñu suukar bi ndax jabet bi daa bëri yaa ma gën a xam waaw. macha allah tey après ki nga xam ne moo di Jamila moo di seen présidente tey yéen kàddu ngeen koy wax. waa dañuy wax na Jamila jàmbaar la man Jamila du ma réeroo moom si dara lépp loo xam ne balaa mu kaa def il faut mu yëkk téléphone woo ma na ma Bousso nan la ñuy def ñuy sottante xalaat di waxtaan waaw du tey du benn yoon damay dem kër moom tamit ñëw suñu kër ñuy toog di waxtaan di discuter sur lu bëri waaw da koy wax ne ko yan bi diis na torop ndax jiita mbooloo dafa lii soo amul conscience am patience doo mën a jiita mbooloo ndax ku boot bu kii xamal na xaj bëw la waaw te Jamila rek ku neex a jiital la moom tamit yombal nañu si jiital boo dëgg yàlla macha allah amul dara loo xam ne ni gis na ko si loo xam ne su lu métti la wala lu naqali la déedéet toujours waaw. merci beaucoup. Penda Waly nee naa la Penda Waly dëgg di roon lépp nee naa la ñu kontaan ku ñu gis ak sunu ambiance xam ne danoo bég amuñu complexe benn yoon nee naa la yàlla danoo bind te nit ñu bind ñu fier ci macha allah yal na yàlla yokk ñëpp Bijou Ngoné ñu ngi koy ñaanal ndax gën na noo yokk fierté gën na noo yokk xappi noo stress fu nu neex dem am na ci ñoo xamante ni danoo amoon complexe mais complexe yëpp dañ na tey ndax Bijou yal na yàlla guddal soo fan waay Bijou Ngoné yàlla nga fi yàgg te wér nee naa la Bijou loo fi gën a yàgg muy gën a neex gën a jukkal buut yàgg fi ndax lu mel nii c'est la première fois ñu ngi ci doog a organisé Bijou dañ ñoo boole ci nit ñi def na ni sa bopp Bijou jëlal yaay sunu yaay tey ëllëg yaay sunu yaay sunu jëndee ginaar may la dënd bi yaay sunu yaay. benn ambiance. waaw seen góor a ngi salaamaaleykum. noo def. ça va alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. waaw sant rek. tur bi nan la. waaw Asmalik la buur. tey da ngaa ñëw góoral say jigéen. waaw ndax si association bi nga bokk donc association Petite Taille moom wax dëgg yàlla macha allah moo ñëw ñu def suñuy présente muy Jamila muy togg ñu ne comme ñu ñëw dooleel ko daal wax dëgg yàlla am na yeneen activités yu ñu war a def sax mais ñu il faut que ñu jaar fi rek dooleel ko xam nga te lii initiative bu rafet la macha allah di si remercier ñëpp daal macha allah. waaw tey naka nga gisee initiative Bijou Ngoné bi mu daal di leen boole ci concours togg ba nga xam ne mu ngi koy def chaque année ànd chaque 2STV. waaw di ko rafetlu rek wax dëgg yàlla di ko rafetlu aussi tamit ñoom bu lu nit ñi fàtte ñun fàttewuñu suñu bopp ndax ñun am nañu fulla bu la nga xamante ne mooy loolu comme li may wax rek yàlla waxul bànni ku xees yàlla waxul bànni ku ñool yàlla waxul bànni ku gàtt yàlla bànni aadama la wax kon ñun ñëpp noo yem si doomu aadama kon li mu def nii wareefam la wax dëgg yàlla ñu ko siy remercier bu baax a baax wax dëgg yàlla di si am contentement bu baax a baax ñun nag ñu Petite Taille ñu ngi nii ku beñ jàppal ne ñun ñoo dàq beñe si Sénégal ñun beñe rek nga ñuy def ñun Petite Taille yi incha allah waxuma la sax pay mais ku beeg ndam léegi yëpp ñoo koy jël incha allah. fii daanaka neex na ba pare
yéen loo leen nekk di def nii sama xarit yi. dañuy saaf beñe bi. bii ban beñe la beñe bi nu mu tudd bi bëri na ay ferñeent de. beñe chocolat. beñe chocolat. naka la ngeen ko mélangé. non beñe chocolat secret la suñu secret la secret mini jongo may la duñ ko dévoilé secret mini jongo may la. ñaata booli ngeen defar. daanaka motul booli mais dañ defar li nga xam ne xam nga lu tuuti te neex moo gën lu saqante neexul moo tax ñu def lu tuuti te neex waaw. yaakaar ngeen ni daal ndam li ci yéen de. ñun dinañ gagné di ñun rek waaw dinañ gagné di ànd ak suñu góor aas. waaw ñu ngi leen di bàyyi ba ci yéen kontaan nañ ci yéen ci seen teewaay yéen ñëpp bu leen neexoon ngeen jàll feneen xeeb ñu mais defoo leen ko da ngeen ñëw ànd ak ñun tàllal ñu seeni micro waaw kontaan nañ ci yéen. ñu ngi xaar résultat incha allah. waaw anytime bi loo leen nar a sañ. surprise. waaw. gars yi dañ ñuy piraté moo tax duñu wax kenn dara da nga di jékki-jékki gis ñu fëlee fu garaaw fu kenn dul xaar. wax na équipe Jamila nee na surprise dañuy daal di def.